asalaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki waa ahlu làmb gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di indilaat beneen émission ci beneen dëkk ci beneen champion yaakaar naa ku jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy champion bi kenn du ko lam-laame ci wàllu làmb waaye émission Njom Ñaal ñu gën ko xam ci làmb bëccëg ni mu leen koy baaxoo di defale di fekk les anciens gloires ak les lutteurs en activité ci seen dëkk ñu am nag mbégte ak contentement dëkk bi ñu nekk tembe mooy Tallene ku xam Ousmane Thior mi feetoo ci caméra bi fii mooy dëkkam waaye jëmm ñu taxaw encore c'est un grand champion yaakaar naa ne émission Njom Ñaal lamb bëccëg ñëw na ci temps ñëw na ci dëkkam seet ci ndaanaan képp koo xamante ne amateur nga wala auditeur nga wala ki nga xamante moom mooy internaute yi yàkkamtoon nañ jëmm ji yàkkamtoon nañ ñu def émission bi kon nag tey jii ñoo ngi Tallene c'est un grand champion et ñu gën koo xam ci nga xam ne yàlla kobale nag xëy na ci biir la ñuy xamee mboot maag ak lan moo indi yàlla kobale ak jibi boo daan dem ak jibi la ko indi dugal ci làmb xam naa nag séeréer alpulaar la kon mbokk internet yi ñoo ngi dugg si biir incha allah Thior ànd ak Thior war a def fas yéene def émission bi ak ki nga xam te mooy grand champion yàlla kobale jaa ngeen jëf bi ci kanam incha allah merci. waa asalaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki ñum bato mbokki Gadoun comme ni ñu koy baaxoo di defee rek ndeysaan ñëwaat encore ci émission Njom Ñaal ñu gën ko xam ci làmb bëccëg fekki les anciens gloires bugg a indiwaat li nga xamante mooy cosaanu làmb ak ampleur làmb ñu sant yàlla nag bi ñu ñëwee ci dëkk bi nga xamante ne ñu bëri bëggoon nañ ko seet si ndaanaan bi nga xamante ñu bëri soxlawoon nañ ko xëy na jàmm pexe waaye yàlla ak dugalam fii mooy Tallene fii mooy dëkk le grand caméraman Ousmane Thior fii mooy fi nga xam ne mooy cosaanam waaye ki ngeen jàkkaarloo en face man duma wax ci mbiram moom mooy présenté bu pare nag ñu door a ñëw ci li nga xamante ne yéen a ko soxla woon jaar-jaaru làmbam kon ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni ngeen abonné di wax encore ci commentaire yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaye di leen di jaajëfal encore ci suivre bi ngeen ñu suivre à tout moment ci émission lamb bëccëg mooy Njom Ñaal gannaaw bu ñu sant yàlla nag encore ñu war a fas yéene nag présenté ki nga xamante moom mooy le grand champion namoon ko lool yàkkamti woon ko lool bëggoon ko lool salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi nuyu yéen ñëpp. waaw ñu ngi leen jaajëfal bu baax kenn ku ne sa tur ak sa sant. du nuyu sama waa dëkk yëpp. kenn ku ne sa tur ak sa sant. Mbor añago waxal gars yi dañ la soxla waxal ku ko wàññi. non añ naa bu baax añ naa da nga ma fekk ni ma jóg si añ nii sax waaw. ma maa ngi nuyu ñëpp. di leen nuyu yéen ñi tamit yéen sama grand yi. xam nga jóg yombul. ngeen déplacé ñëw ba fii seeti ma. def ngeen lu nice. kontaan naa. gannaaw loolu nag maa ngi nuyu ñëpp ñu ma dëkkal. ak suma ay dëkkandoor ak suma ay waajur ak suma ay grand yëpp. waaw. waaye kii wax ak ñun xamuñu ko kii wax ak ñun mooy kan loolu lañ bëgg a xam. waaw kii wax ak yéen moom mooy benn champion bu ñëpp ràññee fii ci tund bii nii Saloum foog naa ne ku ko fi ràññewut rek. bëriwul te lépp lu waay def fii daal foog naa ne moom def na tamit genn wàll gi bu ko ëppul. maa ngi dëkk fii nag ñu naan Tallene dëkk bu neex a dëkk bu neex a nekk. dëkk boo xam ne ma wax dëgg si yàlla. ku jóg tamit dañ lay jàppale ñu doon dëkk boo xam ne ñun ñëpp benn lañ. waaw. kii wax daal mooy Tallene la dëkk waaye ba tey xamaguñ kan la Tallene la dëkk bu neex dëkk bu mun a jàppale waaye xamaguñ kan la tur bi lañ bëgg a xam mooy kan. tur bi Jibi laa tudd tur bu gën a sës mooy yàlla ko wale. waaw yàlla ko wale bi moom lañ gën a xam nag. xam nga yàlla ko wale lañ gën a xam Jibi sax boo ko waxee duñ ko xam mais yàlla ko wale bu ñu ko waxee rek ñëpp xam nañu mooy kii. waaw loolu moom dëgg la. Jibi lañ gën a yàlla ko wale lañ gën a xam. Jibi bi moom siwul. wax dëgg yàlla. waaw jërëjëf Jibi le grand champion yàlla ko bale mu doon plaisir ak loo xamante ne wax dëgg yàlla namoon nañ ko bëggoon ko am balaa ñu dem fen d'abord Jibi xam nañ ne ku ko gis xam ne wax dëgg yàlla c'est un champion ñàkk xamoon aussi xam nañ ne champion def lu bari lamb mais avant ñu buy dugg ci lamb Jibi cosaanam fan la Jibi fii la juddoo màgg fi yaroo fi Jibi lan moo ko dugal ci lamb avant muy ñëw ci lamb Jibi fan la jaar jàng na école arabe wala daara balaa muy dugg ci lamb ji nga xamante ne encore dugg na ci héritage la ci ayu parents muy côté papam wala côté yaayam wala boog dafa fekk ay champion fii ci dëkk bi Tallene ñoo xamante ne ñoo poussé Jibi
mu astuut ci li mu def ci làmb mu dugg ci làmb. waaw loo ma laaj noonu naa ci kontaan ak tontu man jàng naa arabe jàng naa français. foo toll ci arabe ak français. arabe bi moom sori naa ci waaw français moom sori ma école Niraare laa toll ma ne ko français maa ngi ci école Niraare. waaw bëre bi moom. lu ma si gën a tuuse mën naa wax ne tey suma grand yi la. parce que dama jóg doon xale doon ndaw fekk suma grand yi di yëngatu si aar bi te ndaw moom ñaare loo gis ay mag rek ñu la jiitu rek. parfois da nga koy bëgg. loolu yàlla moo koy def si jàmm bi quoi. mais nag bu may bëree tamit suma ay parents tamit dañ si àndoon parce que doomu aadama lépp looy def sa ay parents ànduñ si rek. yow nga bàyyi ko nga xam ne ndam nekkul si boo si amee ndam tamit yàgg-yàgg doo ko jëriñoo. waaw. li la dugal ci làmb encore paa bi da nga dëgg ne dafa mos a bëre wala say nijaay dañu mos a bëre ndax kii ma gis ni bu fekkente ne moom la xam naa ne ko neexoon daan la est-ce que paa bi wala say maam daf ci am ñi jaar ci bal wa seen nijaay. waaw paa bi moom dégg naa si ay histoire mos na bëre. waaw dégg naa ay histoire bëri na bëre su ma nijaay tamit bëre na. waaw su ma nijaay bëre na. waaw man moom lu ma la mën a wax ne su may grand moom loolu moom man laa wax ne gis naa ne fekk naa leen ñu bëre. ma jóg jël seen tànk. sa grand yi ñoo ñaan. su ma grand yi comme ku mel ni Daouda ñoon dem si yàlla Baye Konte ak ñoon Tamsir ñoon Amadou Moni. parce que ñooñu laa la mën a wax ñoo fi nekkoon. képp booy bu bëree fii si ñooñu ngay xool. waaw ñoom ngay jéem a roy. waaw. kon yàlla ko bale ñi nga xam ne ñoo doon lam daal mi moog Daouda ki mag kon Daouda moo mag yàlla ko bale. waaw Daouda man moo mag man topp ma si Daouda sax am na keneen ku topp si Daouda kooku moom mooy Mariama. am na keneen ku topp si Daouda mais comme dama jóg sport moom boo si nekkee. ak tur bi ñu bëri tamit jàpp nañ ne man maa ko mag. ñu bëri jàpp nañ ko mais moom moo mag man topp ma sax si moom. topp ma si moom. waaw dafa doon loo xam ne aar bi dama si nekk nag yàlla def ma teel si feeñ. te nit ki moom foog naa loo si nekk rek gëm ko rek jëriñu si. te yàlla defoon na tamit bëgg naa aar bi. waaw. voilà jaar-jaar boo gis rek ci ndaw ja am na lu tax mooy que ne bi ngi yàlla ko bal di jóg. fekkoon na presque magam jaar na ci bëre ak ñoom ñoo xamante ni aussi ñoo ko attiré mooy ñëw ñu jara attiré nag ndax fu ñu jaar fu ñu dugg trace boo xamante ne wax di la macha allah mooy ndem si yàlla Baye Konte ndeysaan yàlla na koy leen te xare ko arjana ñëpp a ngi koy ñaan janatu fi daw si mu doon un grand champion boo xamante ne kenn du ko mos a fàtte. ñu ngi koy waajal sax boo xamante ne wax dëgg yàlla si njabootam la ñu ñëw ndax trace am wax dëgg yàlla dafa set mais bi ngay ñëw yàlla ko bale di bëre si. ci ban période la nga commencé dafa amoon làmb guddi wala yow da nga jékki-jékki rek dugg ci làmb yi nga xam ne mooy darab. waaw man période moo commencé làmb bëree naa làmb guddi bëree naa làmb bëccëg. bëree naa làmb guddi bëree naa làmb bëccëg foo naa suma drapeau ma njëkk a jël. nag làmb bëccëg la coogeen. waaw drapeau ma njëkk a jël nag làmb bëccëg la maa ngi ko jëlee woon si benn gaan bu ñuy wax Baka waa Dakar maa ngi fa daamal amandeela bu Ndorong final demi final waaw. lambu bëccëg la. lambu bëccëg. 5 heures dalay fekk yéen a ngi si biir géew bi. coogeen gi loolu yàgguñ koy bàyyi ñoom. coogeen gu dend ak ñoom ba de yàgguñ koy bàyyi. wala ko jëlee. waaw. ñu xool ne mbër am na ñoo xam ne yàlla da leen may don ci bëre bu ñu gisee ne Daouda mooy mag yàlla ko bale gis tur bi ak fañ ko daan yóbbu ak ña nga fante ne dañ yaakaar ñoom la maasel. kon tey leer la ne wax dëgg yàlla xëy na mayub yàlla la et sport bi aussi nga bëggoon ko def ci jéego yu gaaw tur bi gaaw a dem encore te encore yaakaar naa ne daan ñoo xam ne ñoo gën a tax tur bi ñëw ci ay mbir yu mag mais balaa ñu see ñëw fii nga xam ne mooy Tallene boo doon préparé wu waaj ndax nit ko aussi ndëgër layam mooy dëkk ba mu dëkk mooy baasam noo doon waajalee bëre noo doon waajalee bëre ji wala boog Tallene dafa mos a tëgg làmb sa première édition. ci génn biir dëkk wala bëri biir dëkk ndax fii la woon wala fan la woon. waaw fii moom bëre naa fi waaye ma fàttale ko foo naa benn yoon laa fi mos a bëre. benn yoon laa fi mos a bëre lu ma doon waajalee nag. dëgg la fii laa dëkk nag mais du ma doon waajalee fii sama bopp. man dama doon génn waaj ñëw jël lu ma moom fii dem. waaw man noonu laa doon waajalee waaw. waaw gis nañ ne paa bi am na as tuut lu mu jaar ci bëre kon gis nañ ne wax nga ne ñambaas yàqul sër. voilà yow paa bi n'empêche di daan def say waajur la mais aussi am na loo xamante dañ ko taan yokk ci loolu door a dem boo doon jóg aussi waa dëkk bi Baye Konte gisoon nañ ko fi mu de un grand champion moment bi ngay jóg yàlla ko bale ñuy dëgg ngay toj fu nekk ndax jamono jooju daa fekk Baye Konte ci biir drapeau bi bokkoon ngeen drapeau wala bokk déclassé nekkoon. non man ak Baye Konte wax dëgg yàlla mënuñoo bokk mosuñoo bokk drapeau
waaye man ak sama mag bi mës nañu bokk drapeau ba mu gaar bii nii Kër Julde. suur boobu sax l'école moo ko fa génne ma génne l'école. dëkk bi tamit macha allah bu ma doon wàcc fii amul ndaw amul mag amul xale dëkk bi moom lu nice laa fi dund. nit ki moom am jox am te yombul mais dañ ma doon xelal tamit lu nice. waaw te tamit fu ma mënta dem tamit dañ ma doon feeñu si biir làmb. waaw dëkk bi moo xam naa ne am na mag ñu baax ñu fi nekk ñoo xam ne daal am na lu leen yàlla may. waaw képp ki ndaw tamit foo côté googu maanaam boo nekkee ndaw nekk si dëkk bi xamal nooy demee xamal nooy waxee pour encadrer la parce que am na ñoo xam ne am na lu leen yàlla may. te si looy yëngatu ñu ngi lay feeñu parce que jël naa fi ay drapeau yoo xam ne tey ay mag ñoo feeñu ne ma nii ak nii la. ay kilifa ñoo feeñu ne ma nii ak nii la du ñaari drapeau du ñetti drapeau. te nuñ ma feeñoo luñ ma wax noonu bu ma ko defee si biir feeñu bi. dama dem jëli drapeau yi ñëw. waaw ndeysaan comme bu ñu déggee waxu yàlla ko bale daal mooy que ne yàlla ko bale départ am yàlla ka daan may ci mbaaxu mag ñi loo xamante lu mel ni mi di la. loolu aussi comportement bi ci moom mag yi ci moom lañ ko gis ndax boo doonee ndaw encore doon lutteur ak koo mën a doon ak loo mën a def respecté ña nga dekkal ànd ak mag ya rek xëy na am na lu bari loo xam ne dina la yomb. ok yàlla ko bale ñu gis ko ne ngemb du caaxaan ngemb du caaxaan am na fooy toll du nekkatul ne sagar ngay téye takk. booy jóg aussi nekkatu ne n'importe comment ngay jógee léegi nag sa ngemb presque gisu nañ yàlla ko bale ngemb bi ginnaaw gi amoon na doole de yàlla ko bale lan moo nekkoon ci biir yooyu ak def dafa la yow poli mbokk yi nekk Guinée ña nekk France ak na ñekk fi dañu meeboon yàlla ko bale am luñ ko sëf parce que taxawaay bi nga amoon franchement pare wu nga taxaw na. waaw laabu ñëw moo fi nekk foog naa ne bépp nit nag man nga may gis nii rek maay dox doo xam. mais bu ma takkoon ba dugg sama bépp morom bu nekk fii tund bii xam naa ne ëppoo ma ginnaaw comme lu ma lay wax nit moom am na nooy mel ñu lay jàppale sa doo ko xam waaw man nag wax dëgg si yàlla amoon naa ginnaaw moom bu nekkoon si wàllu ngeemu rek ragalu ma si woon doomu aadama déedéet mosuma fi taxaw ba sama moromi góor dugg ma dugg may xool ngembam man moom dama jàppoon ne lépp lu may ngemboo moo gën a baax waaw man moom loolu laa jàppoon waaw. voilà ci jamono bi ngay jóg encore du ñàkk ngay jógandoo ak say morom même su nekku si dëkk bi ci yeneen dëkk ndax am nga ñoo xamante ne mu nga leen ciblé ci jamono ji ngeen di dóor yéen a dóorandoo mais di demandoo ngeen di bàyyante ndax nag yàlla bu naree samp mbër nag am na jógandoo mais am na ku ñuy simp si biir loolu est-ce que environnement yi wala ci dëkk bi am na ñoo xamante ne mun nga leen cité. waaw si dëkk bi moom ñun ñëpp comme bu ñu doonee booy ñun ñoo doon ànd sama morom yëpp ñoo doon ànd bëre mais dañ dem ba si biir. yàlla daal gën may won bunt côté googu si côté làmb ji quoi léegi mooy yàlla wane bunt bi tam ñoom tamit dañ dem ba bàyyande ko mais ñu ma dàqoon bëri nag ñoo fi nekk mais xëy na nag kenn ku ne ak fa la suñ borom war a jaarale foofu ngay jaar force kenn mënu si dara man nag foofu la ma làmb ji feeñoo waaw ba nekk si ma génnee tamit xam nga amoon naa fi vraiment man moom foog naa ne amoon naa fi ay naataango waaw fii moom parce que su ma làmb neex na neexul mais man daf ma neexoon xam nga lu tax ma neexoon ma parce que lu may bëree aw ma mayante aw ma xarit parce que loolu man parce que dafa am loo xam ne làmb supporters yi dañ ko moom te dañ leen ko war a jox yow borom làmb ji dafa am lu mu si am te dañ ko war a jox parce que man aw ma woon mayante làmb ju ma jël dama ko faayit ba bugg a dee jël ko mbër dëgg noonu ngay mel làmb yàqul dara temps la bu jeexee jaana waaw bu jeexee jaana waaw loolu la voilà ci loolu lañu bëgg a ñëw nee nga nit ku nekk dafa am pàcc wala wàll ci làmb ji mooy supporter bi daf ci am wàll ki tëgg daf ci am wàll mbor mi daf ci am wàll te ku nekk jàppal fa nga war a jàpp def la nga war a def làmb ji dem kanam ñu gis que ne ci dëkk environnement suñ ne mbulum xam ne ay champion nga fa nekk bu ne njongoon xam ne ay champion nga fa nekk bu ne ndangaan sookoon champion bu ne mbul jabe kazalika ba bambugaar ñu lim leen waaye dañoo gis ne dugg yàlla ko bale autre chose te diggante bi comme ni ma ko waxee dafa gaaw boo xamante ne ba franchement ñu bëri dañ doon laajte ndax est-ce que réellement ñun ñi xamut dañu wax ne est-ce que dafa ñëw taaleen toog fa waaye fooguñ ne jàll la juddoo parce que gisaguñu à part Baye Konté ku def bëre ba tax diggante bi dans des années yu tuuti rek mu fël la ni ba am combat yoo xamante wax dëgg la buy dugg ñu yëg ne am na mbër moo ñëw. waaw loolu moom comme lu ma la ne doomu aadama moom yàlla moo lay may leen li loolu Dakar laa dem benn at. anterne bu ma ñëwee nag gars yi na ni may leen damay yëg poids lourd gars yi wax may leen damay yëg poids lourd fii nii champion yu ñuy lim fii yëpp man suñ duggoon nii si coow li amee man reetaan la may def parce que xam naa champion yi ni ma leen tegee bët instant yi ku ma si dab moom man ak yow la waaw
nit nag moo doon toog di werante diw ak diw mais làmb man du ma ko loon mos a werante soo doon diw moo man jibi man damay toog ma kalmu saa yu ñu dajee man ak yow dinañ xam ko man doonaa loolu nag booy si dëkk bi sax mën nañ ma koy seede man léegi lay toog nii di waxtaan làmb mais bu njëkk ba du ma doon toog di ko waxtaanee c'est que maa ngi nekk si lu ma nekk lépp bépp mbër bu ñuy coow fi naan kii mën a koy daan bu ma ko jàppee dinañ xam